cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu yëkkate ay kàddu leeral jëmale ko si kilifa gi di Serigne Bara Ndiaye ndax la ko waral dafa bëri dem ba léegi ñu may woo naan ma sëñ bi dañ koo bàyyi te itam ma dégg ko si revue de presse bi si journal bi ñu xamal ni bàyyi nañ ko mu leen di xamal ni itam loolu nekkul loo xam ne lu wér la. sëñ Bara de waxtu wi maanaam dee la gën a jige si dund ndax mi ngi urgence waxtu wi depuis ajjuma ba léegi lekkul naanut nga xam ni sonn na lool wax dëgg yàlla te itam nee na paj mi nga xam ne moom lañ ko faj itam nee na da koy arrêté ndax la ko sabab mooy koo xam ni jàkkaroon na ak siis bi ni ko toppee wuñu la dara ba delloo ko ñetti téléphone am yëpp ba téléphone bi ngi si ay njabootam téléphone soxnaam di kat yi delloo nañ ko yeneen ñaari téléphone yi si des itam ma nga ak Baye Mbaye mi nga xam ne moo di loxoom. léegi nag kooku ñu continué woo di ko téyewaat tax kenn xamul luñ ko téyee loolu moo ko métti trop ñi nga xam ni itam dañuy jaxase information yi nga xam ni itam fan yëpp mi ngi jàll ak démb ak léegi sama téléphone bi ku ma woo ko ne dama sëñ Bara bàyyi nañ ko dégg naa ko itam si revue de presse bi loolu nag la tax information yi di génn man jaaxal na ma ak la ko sabab lu di jaxase xale doomu aadama bi ak xel nit ñi sëñ Bara daal li ma leen xamal ba xamale ko muy lu wér waxtu yi may wax ak yéen mu ngi urgence fan yi yëpp lekkul naanut nga xam ni wér-gu-yaramam sutante goo xam ne foo ko natt passé na ko war na ko si alxuraanu karim loolu nag na koy ñëpp xam vidéo bi nag bëgg naa ñëpp partager ko mu jàll ñëpp mën sa jot ba nga xam ne sëñ Bara fii may wax ak yéen génnut mi ngi hôpital principal mi ngi urgence nga xam ne ak wér-gu-yaramam suuxe na lool waxtu yi may wax ak yéen de war na ko si alxuraanu karim mu ngi si diggante dund ak dee loolu na koy ñëpp xam vidéo bi